dañoo gis ni exode rural mi ngi ëppé ci Touba Toul commune Touba Toul ak Niakhar lolé nak doon lo xamanteni ni dañoo jog ngir xol lu ko safara ay jéego ngi ci am waye ba légui dafa dess liko taxa dess nak moy dañoo bëgg ndax gis nañu ni nguur gi li nga xamanteni ni mom lañu jël pour mu wara doon emploi ñu war leena jox liggéey lepp mënuñu ko lolou nak ñu ni kon nañu jog jep ay def ay pexé ak ay fém dugg ci ñi nga xamanteni ñom la yalla denk xam xam denk leen kurel yi ñu mëna won ñu yoon wo xamanteni buñ ci jaaré dinañ dem bolé ko xalaat ci tout suñu am suñu xalaat nak dafa bok ci ñu gis ni ñun ay baykat lañu nek fi ci commune Touba Toul don ay ndaw yag xoslu gis ni ñun am nañu suuf am nañu ndox am nañu ay ndaw yu ko mëna liggéey lolé nak ñu ni nañu fexé ba waxtaan ak partenaire yi ngank lolu pour ñu mëno jappalé ñu fexé ba li nga xamanteni ni moy out liggéey ci suñu bop fexé ba yombalal suñu bop ñëli ndax jamono ku ne xamna ni metti na kenn ku ne so démé ci kër nga xayma ñey liggéey di yor kër ga ben lay doon yor fukki nit wala ñaar fukki nit lolu nak ñu ni ñi nga xayni ñoy teud ci kër yi wala ñu doon dem Dakar soow fenen ta amuñu liggéey nan leen fassiyene té ci dëkk bi ñu outal leen luñu japp lolu nak pour mu nekk il faut que ñu diagnostiquer chambar lan mo fi wara mëna am pour safara lolu buñu trouver chambar yoy ba paré ñu xol lan moy safara ci safara yoyu nak lolu lañu tollu pour xol ni ñinu andal muy lu melni 3 FPT muy ANPEJ muy Green Sénégal muy plan international muy Proval ak ñi melni ñom ak ñom seen lañuy lekkalol tay pour xol naka lañu mëna def ba jappalé ndaw Touba Toul ci diir juroom ben wër yi ñu def lu ñu tuddé phase test lolu nak nañ ci fassiyene and ak téméré ndaw yu ñuy tan nga xamanteni ni volontairement lañ leen di jëlé ndax dañ leen di jox ay mandarga yu ñuy xatimal seen bop ñew mandargal ci sen natal ak sen tour ñu mën ko saytu ba xamni ñi ke bëgg nañu ñu jappalé leen ndax limay wax lepp mëna guñ ko def mais nak comme phase test la ñu ni nañ jël ñooñu buñ démé ba 6 mois yi mat ndax li ñu bëgg ci ci diru 6 mois yi moy buñ jëlé 100 pers ju téméré nit yi ñu défal leen formation ci ñenti groupe ñenti patch bu ci né ñaar fukki nit ak juroom la ñuy jël ñaar fukki nit yow juroom suñ leen formé ba paré nak ba ñenti formation yi jeex ñu jangal leen naka lañuy bindé projet naka lañuy taxawo projet su lolu aggé nak ñu top leen ak ñi nga xayni gis nañ ni amna ñu mention ñu financer leen ci valeur 50 millions lañu xaymagul pour que ñu mën ko jappalé ndaw ñi nga xayni ñom ñoo nekk ci commune Touba Toul lolu di première patch bi muy patchu ndjel ben gi bi ci topat di patch bi nga xamanteni ni bu juroom ben wéri maté buñu natté xayma ba xamni li kat fiñu ko xayma won ag na fa lañ ci doon sentu amna ñu sumbat benen sumbu bo xamni dañuy jëlat téméré nit ba kérok Touba Toul nek model ci Sénégal comme niñu bëggé Pirthié Kanam nek model ci commune Touba Toul comme niñu bëggé génération colorée nek model fi ci Pirum Ndari lo xamanteni ni jangoro la do fac ci ben da ngay fexé ba yaakal ko ba du mëna wal fenen comme li nak mbir la mo xé dañu bëgg mu tass dañ koy yaatal ci commune Touba Toul bi yépp pour que bép ndaw bu fi nek fi ak nangami at juroomi at buñu ko xayma ñepp doon li nga xamanteni ni 95% ci suñu cible ñu mën leena joti lolu nak yombul way nak taxaway la laaj ak jappalek autorité yi nga xamni ñoo nekk ci ki bi ci gox bi en commençant par li nga xamanteni ni moy haut conseiller des collectivités territoriales ci ay démarches am ak le maire de Touba Toul sous-préfet préfet gouverneur ministère de l'intérieur ak ministère yi nga xamanteni ñoo nekk ci gouvernement bi yépp ñooñu ñi ngi leen di talal loxo ñu mën ñoo jappalé pour suñu li ñu bëgg objectif yi ñu nisser yi ñu naal ñu mën ci egg tay ji may wax ak yeen exode li mu causer limu indi dafa reuy ndax légui mëna to yor jur xalé yi am doole am carton dem na Dakar wala yeneeni gox mëna bo yéré jur ñu xamni kër gi ku am carton néw fi ku am ki néw fi mën nañ ko sacc
sacc musulon xam pir mais légui nak lolu taxna ñom ñepp tay fi lañ djubsi sacc yi bari na ku yoron lo bëgona jënd sëcc da nga suma ko défé dañ koy sacc mëna to financer may nak suñu ñëwé ci suñu base tok ñu xamni boromi ndawa nga fi katta nañu fi lo bëgg investir di ng ko investir ci mbay mi lolu nak ndax mar amna ñu souf amna ñu ndox am ñi ngi sam di def embouche di def yar ay ginar ndax amna ay even xew xew yu fi am yo xani li ni danaka dañuy dem fenen diko jegani tay suñu formé nit ñi nak ci fann bobu dinañ fexé ba lepp lu mënti doon ñoñu demone dinañ mëna retourner ñew tok ci sen dëkk liggéey sen dëkk jariñ sen dëkk jariñu ci sen dëkk formation yi bari na ndax yi nga xamanteni mom la 3FPT di def yépp nga fi muy walu métier yépp la muy walu li nga xamanteni li ñu bëgg nit da ngay am sa liggéey amon lu ko mandargal lolé nga dem war ko déposer fenen duñ ko mëna nu légui nak formation yi amna nu ñi def ba jox la keuyitu mandarga bo xamanteni ni moy tax yow li nga doon liggéey ñu wané ni li nga bëggoon kat amna lolou nak dafa nek lo xamanteni ni taxna kurel yi fi nek di ci jappalé ndaw ñi bañ mëna la jox liyaasa bo xamanteni ni mom moy film del yow liñ la tagatoon kat am nga ko mën nga ko bo ëllëgé li ñi laaj muy sa CV nga mën ko duwal fofu mo mën la jëriñ apporter le un plus mais li ñu bëgg d'ici 5 ans ñu def ko ba commune Touba Toul ñu atteindre objectif 95% inshallah rabbi.